lan moo gën a ñaaw lii may wane lan moo gën a ñaaw lii ngeen di gis te lu am la ndax dañ ko dund ci ay nit yu nekk ci kaw suuf suul seen maam suul seen baay suul seen yaay suul seeni doom ak seeni ay jaxbaat ci biir suuf te suuf soosu jaral leen ñuy ñàkke war ma seen mbokk yi ñu suul ci biir suuf ba noppi seeni ay autorité nekk seeni ay complice caaxaan baaxul lu dul dëgg du dëgg autorité yi nekk ci biir Mbuur mënuñoo wax ni gisuñu ce qui se passe fii ci sëg yi nekk fii ci diwaanu Mbuur non ñëpp ko gis moo xam kilifa aada nga moo xam kilifa diine nga tey képp kuy xutba ci jumaa ñu lay dégg war nga boole wala ci sa xutba di dénoncer ce qui se passe ci armeel yi nekk fii ci Mbuur espace bu ñu dagg ngir tabax ko ay sëkk ay nit ñëw fa di xëccoo wàllu dëkkuwaay ay nit ñëw di xëccoo wàllu poñetum àdduna ay nit ñëw di xëccoo wàllu teranga ay nit ñëw di business di dagg ay terrain ci suuf suñu jagleeloon sëg yi di koy jaay ay nit jël xaalis ba di ci doxaan di ci jënd ay kër di ci jënd ay oto di ci lekk ci restaurant di ci fanaan hôtel di ci wut dund gu luxe gu gàtt gu ñàkk fayda gu wayadi gu fënëx gu maxe gii nga xam ni balaa yàgg nga dugg ci biir suuf ngeen jàpp sëg yi morcelé ko waa société civile di dénoncer faalewu leen xanaa yéen dëkk bi amul autorité xanaa Mbuur amoo leen ay kilifa lillahi wa rasul ngeen wax ci anam gu ñaaw gii ñuy def ci wàllu sëg yi tagg ay kër jaay ki nga jaay profito ñëw dëkk moo yéen xanaa xamoon leen ni fii ngeen dëkk nii da ngeen a tiim ay nit yu leen ëppoon alal fuuf yu leen ëppoon doole fuuf yu leen gënoon a jekk fuuf yu leen gënoon a placé fuuf ci àdduna te tey ñu ngi ci biir suuf sax yi dunde seen ay yàpp suuf si mbaxeel seen ay yax funa xël ko deseetuñu dara càngaay yi ñu leen sànge woon sax tey suuf lekk na ko ñu ni meng budul woon seen sant yi xam ni ñi juddu seen ginnaaw continuer nañu ko dañuy raaf te dootuñu existe ci àdduna kenn ku nekk ci yéen lilim ñetti maamam balaa egg ci ñeenteel bi day foogoo ne sax juróomeelu maamam musta existe ci àdduna ku ci nekk am nga juróomi maam am nga fukki maam am nga ñaar fukki maam am nga téeméeri maam anañu ñoom ñëpp ñu ngi ci biir suuf am na ñoo xamante ni bii seen existence mënatoo topp ci wàllu histoire ba génne ko mukk ci àdduna mbaa xam ngeen ni yéen tam di ngeen ci jaar bisa ngeen ñëw wallaay seen existence dootul am benn impact ci àdduna day mel ni mosoo leen fay jaar duñ leen sax bind ci kayit internet sax daf leen di rejeté dootoo leen bokk benn yoon ci ak existence ci biir àdduna doole ji ngeen am na ñu leen ko ëppoon am na ñu leen gënoon a saf le ciment ñu leen gënoon a dëgër le fer ñu leen gënoon a dëgër le béton ñu leen ëppoon ay maçon yu leen ëpp xam-xam gën leen a jekkale ay plan tabaxoon étage bu leen neex building yu leen neex fii ci àdduna tey dem nañu bàyyi ko fi tey dee nañu ñu def ay lotissement mu leer naññi ci plan bi ñëpp di ko gis ngeen teg ko bët conseil municipal bi ngeen wóolu saxal ko ngeen di précipité di dem ci ay sëkk di ko tabax naan da ngeen fay dëkk waaye da ngeen fay dëkk pour 50 ans pour 40 ans pour 30 ans pour 1 an pour 10 ans ok ngeen fàtte ni ñi nekk ci suuf moom demeure éternelle la ñu am dañuy sax sap say ba jeex tàkk ci biir suuf lu tax ngeen di fàtte yàlla am bi ngeen di xëccoo lan la ñub lan gi ngeen bëgg dund di ko alimenter seen yàpp yi lan la duuf gi ngeen di wut ci seen yaram yi pour lan la sax yi donc ngeen koy waajal pour ñu lekk leen xanaa xamoo ni seen composition yaram yi muy li ñuy wax les 4 éléments essentiels al anasir arbaa ngelaw safara suuf ak ndox benn bu nekk day delluwaat cosaanam dañu lay dugal ci biir suuf nga neewi toj ndox mu seey suuf si naan ko ñu dugal ci suuf tàngaay wi génn nga exploser mu demaat ci cosaanam ñu dugal ci biir suuf nga exploser li nekkoon ndox ci yow seey day dellu cosaanam mu dese la suuf si yow maxe loola lekk la ba nga jeex
et est-ce que dina leen arrivé yenn saa yi ngeen dem ci bàmmeel ñiy gasal nit ku faatu bàmmeel ba yàgg ngeen yem ci yaxu nit gu ñu sullee ci bàmmeel fekk mu des tuuti yax ga suuf si lekk ko lekkin wu daanaka amul teggin tey ngeen fàtte loolu topp poñetum àdduna yéen lan mooy kër boo ko bëggee doo ko am bu légal boo ci amee benn doyu la est-ce que mën ngaa dëkk fukki kër non est-ce que mën ngaa dëkk ci fukki lal non est-ce que mën ngaa dëkk ci fukki néeg mënul nekk espace bi ngay occupé ci sa kaw lal mooy tolluwaayu espace bàmmeel bi nga xam ni yaa ngi dugg sa néeg taal lampe mu leer nañ bàmmeel day lëndëm lool yaa ngi dugg sa biir néeg taal sa kële mu sedd guy bàmmeel di tàng jëpp yaa ngi dugg sa biir néeg mu yaatu lool bàmmeel day xat lool yaa ngi dugg sa biir néeg fu la neex toog bàmmeel day xóot ñu jël suuf nëkkës ko ci sa kaw et pourtant yaa fi nekkoon di jaay yax bu rëy et pourtant yaa fi nekkoon naan je suis monsieur le maire et pourtant yaa fi nekkoon naan je suis le directeur nangam yaa fi nekkoon naan may diw alors yow miy diw monsieur le maire nga DG nga président nga alors yow yaay sàcc suuf si di ko jaay di ko dunde di ci doxaan di ci jënd oto di ci def naka sulul noonu di jalgati pour lan sa intérêt bopp fayal ci say doom dagg ci billet ok fàtte nga ni sama je suis le monsieur yooyu un jour viendra suuf ni la je suis la terre reviens sur moi mu lekk la nga sey dootu mujj fenn waaw ana xaalis bi nga doon fowee ana affaire yu njublang yi nga doon def yàlla bëggul njublang doo leen doylu li ngeen am doyu leen nga juddu indaale woo sax ko day yaa nga mu kese ñu teral la wormal la indi woo dara ci àdduna nga gàddoo sa saak fu nga dëkk dem capital fexe eggale sam njàng ndóol ñi nga tollaloon jamono ñenn ñi passé wuñu fukki at dee nañ ñenn ñi egguñu ñaar fukki at dee nañ ñenn ñi am nañu jabar te amuñu doom ñenn ñi mënuñu sax am jabar ñenn ñi amuñu oto ñi ëpp ci ñoom amuñu ay kër et pourtant ñu ngi dund la belle vie parce que dañoo doy loolu la ñu am yow deewoo yow feebaroo yow eggale nga sa njàng yow am nga nomination yow am nga oto am nga ay oto am nga jabar am nga ay jabar am nga doom am nga ay doom nekk nga njiit ci ay anam yu wuute ki bànqaas yu wuute yow loo defal yàlla yow yaay kan ba mënoo xool li nga am foo ko jëlee yow liggéeyal nga yàlla lu mu la may alal yow liggéeyal nga yàlla lu mu tax tabatoo yow liggéeyal nga yàlla lu tax mu may la benn kër liggéeyal nga yàlla lu tax mu may la jabar ak doom mais yaay kan wa fii anfusikum afala tubsirun xanaa doo leen xool seen entourage ñi ànd ak yéen di leen jay dañu leen di nax billaay bu ngeen duggee bàmmeel dootoo leen gis sëg yii ngeen bëgg a sacrifier sëg yii ngeen bëgg a maasale sëg yii ngeen bëgg a suul sëg yii ngeen dëggaate plan bi nga xam ne conseil municipal moo ko jëloon kenn du leen ci bàyyi bu leen ci nit ñi bàyyi ngeen xam ne yàlla dong dëgg alaysa lahu bi ahkamil hakimin yow loo defal yàlla ba tax suuf si nga xam ne ci la ñuy terale ñu nekk ci biir bàmmeel yi nga xawi seen sutura doyadal leen ñàkk leen fayda suufeel leen wàcceel leen mel ni kuy móolu seeni néew yéen da ngeen a mel ni ñuy móolu seeni néew seen yoon nekku ci nit sax bu ko neexee mu tabax benn ay chambre de passe ci wetu sëg yi seen yoon fàtte ngeen ñi dee ndax seen intérêt bopp ndax xaalis bi ngeen di am fu ñu mus a gisee ay sëg ñu fay lotir dafa dagg ay parcelles di ko jaay ay nit dëkk fa pour ñi koy jaay def xaalis bi ci seen poche li muy wax ni mbuur gii la am mbuur li muy wax mbuur gii la am sëg yii gars yi lotir nii bëgg fee dëkk mooy image yi ngeen di gis nii foofu la xew mbuur bâtiment yi ngeen di gis yëpp ci suuf si ñu ko tabax suuf si ñu jagleeloon sëg yi la lan moo ko jotalee ñi fa tabax lan lu tax ngeen noppi ci lu tax ngeen sëgg ci pourtant kii nekk maire Mbour tey avant muy falu moom yëgoon na ko de ba dénoncé woon ko ba ñaawlu woon ko ba ne woon moom bés bu faloo dana ci indi saafara Cheikh Issa indi ci saafara gaa yaa ngi tabax gis nga ko gaa yaa ngi dëkk gis nga ko illégalement donte woon xam nañu ni seen tabax yooyu jekki-jekk gudd yàgg sedd dañ ko fi bàyyi woon ko ginnaaw dugg ci biir suuf régler ça s'il vous plaît
bàyyi leen di fawe néew yi bàyyi leen di fawe alalu nit yi bàyyi leen di fawe li ñëpp bokk du moomeelu kenn sëk alalu ñëpp la jàkk alalu ñëpp la terrain alalu ñëpp la espace yi ñu ko jagleel ci suuf si moomee leen ko ñëpp ko bokk bàyyi leen suuf si ngeen di giiroo mel ni ku tiim soosu jën yaa xëyti mu lana ragal leen yàlla ci ngeen di bàyyi xel li ñëpp bokk ngeen xam ne ñëpp ko bokk ngeen bàyyi ko ak ñëpp ñu doxale ko li ko ñëpp mën a jariñoo voilà la réalité et li ci gën a bon li ci gën a doy waar mooy bu ay jalgati amee boo ñëwee sax di sanctionné da ngay xool ki nga bokkal parti c'est très dangereux tey Cheikh Issa bi nga laalee suufu Falox dañu la defoon face parce que da nga fekk ñu lotir ko légalement du woon foofu tey fi nga doon laal ñu ñëw jàppale la ci ñun ànd ak yow ci xeex bi ba ci cëppaandaw ja mooy triant yi dagg suufu sëg yi di ko jaay ay nit ñu koy tabax di ko dëkkee commencé xeex boobu nga xool dañu la ci jàppale ba jàppale la ci fu amul ndox li ñëpp bokk kenn du ko fowee li ñëpp bokk kenn du ko fowee caaxaan baaxul waxoon naa leen ko ci sama vidéo bi passé li leen jalgateeg sàcc yi am ci suuf yi ci ay diggante yi dëkk surtout commune Malicounda dinaa ci ñëw parce que ci diggante diggu tool yi ñuy def ay lotissement jalgati yi ci am maa ngi leen ci waajalal benn reportage spécial diggante Kër Masayib Kër Meesa Fay Malicounda Nguxuj non du kenn musul gis ba ci yeneen vidéo yi ñëw incha allah jaa ngeen jëf ci ànd beeg MMD Média ragal leen yàlla ci suuf si ngeen di mëq du rees jaa ngeen jëf